jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jëggal di ndokkeel jullit yépp it ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekk doonte lu ci ëpp jàll na waaye da koy dabe rek du dara fa sunu borom lu ko yomb la fa moom li jotewu yàlla na ko nangu li ci des yàlla na nu yàlla man loo ba nu àggale ko tam tase ak na mu ko santaane ndaxte lee ñu mën ta tase ak ngërëmam bokk yi weer a ngi nii woo xam ne lu ci waay amut ci moom la ci lu baax ñu mag ña dey te bu ñu waxee mag mooy ci pas-pas ñi nga xam ne bu yàlla joxoñee keneen joxañ ñu ne fa wëng joxoñub keneen dem ci joxoñub suñu boroom ñoom de ñoom su weeru koor yi masaan ñëw waxuma la di toog di xoole waaye fan yi ñu toll képp dañ ci daan am mettitu xol ba di ci génne seeni rongooñ ndax lan xamuñu ba xam danañ ko fekk waatam déet moo tax bokk na ci li mat a sant yàlla lu bari la lépp la sax ci dundu nit ki waaye léeg-léeg war naa mën a taxaw xool ba xam lii mu am lu mu defal yàlla lu ko jar kenn mënut a defal yàlla lu jaar lim koy defal lim ko jox ndax moo ne woon bu ngeen doon takk li ngeen am te yàlla jox leen ko te mu wóor ne yàlla leen ko jox bu ngeen ko dee lim du ngeen ci mën a génn wa in tauddu ni'matallahi la tuxsuha sant yàlla ci fekke gënu ko fekke ren bokk yi lu waay fekke di ko nettali rek fekke gaa ko waral nëgë ni si daaw am nañu fi nekkoon ak nun ci fan yii ak yi jàll xamuñu woon ne ren du leen fi fekk seenu ñàkk góorgóorlu jëlewu leen fi waaye nun ñi fi dese ko si néew it suñu góorgóorlu bàyyiwuñu fi loolu lu mat a sant suñu borom la ak tànk-tànk yu mën a taseel ak gàllankoor yi lu mu bari fekke ko rek moo waral ñu di ko jàmbat ndax am na ñooñ daaw ku leen ne woon kaay leen fekke ko ren te am gàllankoor ci nangam ak nangam baat du ca tege dañuy nangu ndax fañ jëm xamuñu lu fa nekk xamaguñu lu fa nekk bokk yi jullit yi nañ xam ne ku néew doole ak ku bari doole ku nekk ca kaw ak ku ne ci suuf ñoo ci yam ñi ngi jëm foo xam ni fii dara du fa doy te dara du fa rëcc suñu diggante ak suñu borom lépp loo xam ne nit daf koy wax walla mu di ko jëf war na koo xoolaat ko ba mu koy fomm ndax lu xas ba wéy du ñëwaat te bokk yi foofa la koy yàggal mooy ab toppante diggante nit ñi ak seeni moroomi jaam ñun ñi nga xam ne yàlla daf ñoo dimbale nun jullit ñu gëmoon ne yàlla ku am la li ñuy dëgg lépp teñ di ko ci tudd boole nañ ko ak nangu am ak yàlla gi nanguwaale ko ñun noppaloo woon nañ démb tey soog a ñëw waaye nag bokk yi gannaaw dañoo jëm foo xam ne fii bis bi sañu du ko gën a jege kañu fay yóbbu mooy dee gis ngeen dee moom jër sa daw jër ta ragal ndax ñun doxuñu ak suñu tànk jëm ci moom waaye liñ dugg moo dox jëm ci dee muy guddi ak bëccëg ku fanaan ba bët set mu mën a wax ne guddi biig
guddi bëgg googee dox na ak moom jéego yu am solo jëmale ko ci bis ba muy war a dee. ku yenn ba ngoon mu man ne tey ci bëccëg na ko wóor ne bëccëg gi dox na ak moom jéego yu am solo yu ko jëmale ci dee. kon boog moytu dee yabaate la yab yàlla la xamadi sa bopp la. ñaata nit lañ xam ñoo xam ne ñoo nu gën fuuf te nangu ko te nangu na ñoo nu gën ña ci jiitu mooy ay yonent ak ña topp ca ñoom ak ña topp ca ñoom. anañu dee moo ñu leen xañ kon du ñu fi bàyyi. bokk yi moytu dee nag jërut teg fee ndigalul suñu borom. doole dong moo ko mën a xañ nit ki. doole képp ku mën a dox digganteem ak nit ki kii ab xolam di dund waaye jëru ko fi. moytu dee jëru ko. nañu déglu kii nga xam ne ñi daan jàngale dogalub yàlla jàngale nañ ko ba tàyyi. koo xam ne daa mënoon gan lool ci ab dëkk gan gu fa ñëw daal day jàkkamte dellu si waat yàlla dogal malakul mawti xëy ganesi ko xëy si fekk ko fa muy séddalee ndéego mu xool ko gis mu nuru gan gu tedd jëmi nit la mu dalal ko ca wana wax waajalal ko la muy ndékkee ba ne ko jàll si mu jàll si ca wana wax mu wan ko ndékkeem ya teraanga ya kooku sant ko lool ne ko dama bëggoon a waaj bala maa xewul mu wan ko fa muy waaje nag la xool gis ne sikaare bii mu yore sikaare mooy ab cartable carnet bu mag a ngi ci mu ne kii lu ma doon ba yor carnet bu toll nii xool ko gis ci ay tur yu bari ñii xam na leen ñii xamu leen waaye li ko ci gën a jaaxal mooy aw turam moom moo nekk ci kaw mu ne kii de mën a waaye xawma lu ko tax a jóg waaye naa dindi sama tur yi fii ci kaw su lu war a dogalub yàlla ba du ko bindaat waaye yàlla noppi na ca daa bindaat aw turam mujj ca karne ba ak la xët yay bari bari kooku nag ba mu mel ne ku waaj ba ñëw feeñu ko ne ko man doonuma koy lekk ka naan malakal mawti laa yow mi laa jël si waaye teraanga ji nga ma teral saw tura nekkoon ci kaw waaye dootuma tàmbalee ci kaw léegi ci suuf lay tàmbalee ba may agsi ci yow far jëkka yam ci moom dogalub suñu borom a ngi noonu gis ngeen ñiy jëkkante di moytu dee mënuñoo gaaw a gaaw ba gën a gaaw kéwal mu ne kéwal li muy gaaw gaaw mënut a fexe ba lekk ñax koo xam ne rab ba ca dal kàkkatara ko moom gunóor ba ca dal wala soccet ba ca dal kàkkatara ko war a lekk kéwal du ko gis ba da ca dal ak lu mu yàkkamti ak kàkkatar lu mu yeex yàlla ko fa tegal noppi na ca tànkub kéwal bu gaaw wala coppatam ju gaaw buy lekk di dawaale munu ca dara yàlla dana ko fa bàyyil ba mu fekk ko fa lekk ko ndax ci lay jar ba dund ab jullit day gëm yàlla te doyloo ko te wóolu ko te ragal ko ragal gi mooy ay ndigalam moom fu mu ko mën a fekk li fekk suuf saa ngi am na ko def bu ëllëgee nag yàlla àtte waaye yàlla buy àtte yàlla nañu jox aw lay bu leer nañ xam ne kat barab sàngam mënuñu fa woon a defee nangam waaye ñu ngi ko doon defee barab sàngam ndax suufam si yaatu na ñi nga xam ne dañuy lay bu ëllëgee naan yàlla man amu woon fu ma defee nangam ndax nangam njàng nangam ja bëgg ko tegal lay du jeex danaan la xanaa foo ko def ka fa nekkoon ci kaw suuf si mënu woon dem feneen mi ngi ci alquranul karim inna allazina tawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustadafina fi l ard qalu alam takun ardullahi wasiatan fa tuhajiru fiha ëllëg nit dana taxaw ak yàlla ne ko
lu tee woon a def nangam ak nangam mu ne foofa lii ak lii moo fa xewoon boo tax mënu ko war a def yàlla ne ko xanaa foofa doo nga fa nekkoon mu ne xiim yàlla noonu yàlla musal ci loolu tontu. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu masaan denc kenn danaan ñaanal leen ko li ngeen ko ñaanal mooy yàlla na am aw lay bu ko yàlla di laaj. allahumma thabbit inda al masalati mantiqahu wala tabtalihi bima la taqata lahu bi. kon boog gannaaw weeru koor bi jeexagut des na tuuti ci ab lim teewut laxasaayu wok say yoxo fas yéene màng li ci des ndax kat bise damam dem na mu ne si koo dabati yi ci kanam mooy li ñuy wax rawati gët li ci kanam rawati gët nañ fexe ba lépp lu ñu rawoon ñu dabatal ko ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne suñu boroom wax na ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi gi ñuy wax laylatul qadr te la ca nekk ci ngëneel kenn xamul nu mu toll ci biir la ko suñu boroom dëxëñ bi mu ko fi dëxëñ nag doonul ne dafa bëgg a sonal nit ñi waaye dafa bëgg guddi goo ci jot rek nga jàpp ne googu la nga góorgóorlu ca ba bu weer wi jeexee faaw nga tase ak moom am ca lañ ca digge yàlla noonu yàlla dafa dégg ak topp te musal ñu seytaane ak i paqam teñ xam ne ma fàttaliwaat ko dooley adduna kese la yam bokk yi bari waa na ko am doole lool yëkkati ay waggam di ko jaay ñi néew doole ñu bàyyee ko yàlla benn bis lay xëy rek yàlla yabal malakul mawti moom yabaloon te waa joojee ne rachad ruuga mu ne laaj du man dara ana lu ñuy mujj aka nangamoon aka yi nag la muy bari nañ ci déglu rek ay yoxoom de moom muccoon na ci jullit yi muccoon nañ ca aw làmmiñam de jullit yi muccoon nañ ca mën nañoo dem sax ba ne ab signature am jullit yi muccoon nañ ca lu mat a bàyyi xel la te bokk yi ku faatu yàlla du ko laaj ban fonction nga yoroon yàlla du ko laaj ku la jur yàlla du ko laaj ñaata kër nga am ak foo am kër ya ñaata oto nga yoroon ñaata la daa dara ñaata ñoo nekkoon ci sa kër di fa liggéey déedéet sa pas-pas la lay laaj te lim la laaj moo la ko gën a xam fuuf su ko defee tontu la fii lañ koy wute lii nga xam ne moom laa takk ci sama gémmiñ ñëpp takk ko ay wax yu leer la li tax ma ne gëmoon nañ ne yàlla am na te musuñ ko gis tax di kër yi fu mu joxoñ ñu wuti fa am na lu ñëw ci jamono daan ñépp daan mooy forcer nit ki nekk faaw nga def ko ana lu ñu ci mën a jàngate nit lu muy waxat na ko xam ndax la sakkaloo sa gémmiñ ñu ne la del toog kon del doxi farata te yam sa bàyyi taxawal jege bi mooy lu sa yoon nekkul kon na nga ko sori kon bokk wax ju leer làññ la loo xam ne yàlla lu ci nekk balaa yowmal xiyaama wax na ko nit ñi gis ko koo xam ne dañ ne na nga xeex ak moom te mënu koo gis bu fekkoon nga gëm yàlla day gën a dëgëral sa pas-pas ci ne yàlla ku ko gisati mi ngi lay gis ñun gëmoon nañ ko bu yàgg lu am itam dañ na moom la li fekk ñi nga am pexe yàlla la ñuy gëm di ko wóolu di ko yaakaar di ko jaamu buñ demee ba kaw suuf si nag amatuñu fenn fuñ ko fi jaamoo jaral nañu dugg ci biir géej gi xam ne mbindeefum yàlla la mu fa teg rek ndax am na ku mas a jaar ci épreuve boobu yàlla musal ko ca yonent yàlla Muusa alayhi salaam ba ko noon bay topp am ndax ba suuf si jeex géej gaa fa sës ana nu mu def awxaynaa ila Muusa an idrib bi asaaka al-bahra fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdi al-azim yàlla ma ko defaloon Seydina Muusa mi ngi si ba tey kon mbokk yi fépp foo xam ne xatal nañ fa ab jullit ba ne ko doo fi defee nangam ndax doole
joo xam ne du yàgg dara mu ñàkk ko yow nga am yaakaaru yi wuy ak sa pas-pasu jaamu yàlla te mbokk yi pas-pas mbokk yi mën ngaa rey nit ki mën nga koo rey ñu suul ko waaye pas-pas kenn mënu koo rey ndax ba pas-pas bu wér tàmbalee am ak léegi ëpp na junni at yu teg ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak dara pas-pas ba ko sosoon ba fi mu nekk mi ngi fi ndax alxuraanul karim mi ngi fi kon boog jullit yi nañ gën a dëgëral seen fit yi dëgëral seen pas-pas yi te bañ lu nekk rek ñu tiit ca jaaxla ca li fekk jant baa ngi fenk ko so ku nekk bu xëyee na fas yéene bu jant bi so fekk la mu doon def ci bëccëg bi yàlla sant ko def na ko si dee guddi gi la mu ca doon def na ko ca yàlla nga dafa dëgg topp te mu seytaan nekk pakam te may nu mën a àggale ko ak jàmm yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin ci jamono ji nga xam ni jëfandikoo xarala lu yees yi ñëpp la yitteel ci la digital store ubbi ay buntam fii ci showroom yi nekk ci Bourguiba numéro 30 80